sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi te wér di dalal président Macky Sall mi nga xam ne mooy président de la République du Sénégal ànd ak membre du gouvernement bi mu àndal yépp fii ñëw fekk ñu fii ci Touba tey ci bis bu tedd bu màgg bi di 18 safar bi nga xam ne moo ko indi bi mu ñëwee ñu ànd ak njabootu Serigne Touba gi yépp teeru ko ànd ak Serigne Mountakha mu ñëw fii te inauguré ubbi dagg riban bi bàyyi fi Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ak mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoom la bokk ak Serigne Touba li tàmbalee ci kër Serigne Modou Moustapha ba ci kër Serigne Mourtada ci seex yi ci Baye Fall yi ci bokk yi ñépp tey ñi ngi ànd ak taalibe yi monsieur le président de la république ànd ak conseil municipal bi ak bureau municipal bi di la dalal jàmm fii ci dëkk bi waaye di la defal li ëpp solo ci wax bi mooy nit ku jëf-jëf joo xam ne gisaguñu ku ko jëf ci taarix gisaguñu ku ko jëf ci réew mi loolu moo mbégte yi gannaaw boo doxee tànk yiw yi nga xam ne yàgg nga koo dox nga def ko ci dëkk bii loolu moo tax tey mbooleem jigéen ñi nga xam ne ñooy toog nii di jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk ci région de Diourbel dëkk département Mbacké dëkk Touba ak mbooleem jeunes yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi ci commune de Touba ak mbooleem mbokki taalibe Serigne Touba yi tey ñëpp monsieur le président de la République ñooñ ñi nga jàkkaaroon nii ñu di la am yow ci yow yéene am ci yow cofeel am ci yow ak jàpp ngir jëf ji nga leen defal ndax président de la République sa jëf dafa ëpp say wax lu ñu bari seereel nañ la ko te sama jàmbaari l'islam de daf maa waxoon ne asgor de boo ko teralee boppam la lay faye murid yi nag teral nga leen ñoom de munuñ laa faye seen bopp ndax jox nañ seen bopp Sëñ Tuubaa te dootuñ ko nangu waaye danañ la teral am nañ yéene ci teral la teraanga joo xam ne da nga xam ne mosuñu koo teral kenn ci li ci seen kanam Serigne Abdou Lahad Mbacké daf ne nit boo ko defalee lu ñëpp gis dana la sant ba ñëpp dégg ko te sa jëf ji def nga jëf joo xam ne waxuma Sénégal waxuma communauté mouride waaye Afrique dans le monde entier ñëpp gis nañu ko Ila Touba bi rek ci sa benn mandat dafa doyal teranga nga def ko teg pose première pierre bi inauguré ko ci ñetti at ñu defe ne jëf dootu mënatul leneen am lu toll noonu nga jóge fi waxuma hôpital bii ñu ne hôpital Matlaboul Fawzayni bii ne am na jafe-jafe nga dégagé 6 milliards 500 def fi benn immeuble boo xam ne yaakaar naa ne Covid 19 bii tey bu doggul loon ak immeuble boobu ci Touba ak li ko wër dana bari jafe-jafe waaye li mbooloo mi doon bari évacuation yi nekk ci suñ région yépp ñëw nañ fi ñu accueillir leen yàlla dogal faj leen docteur ministère de la santé ak personnel am liggéey ci liggéey boo xam ne du luñ mën a xayma xanaa da ngay xool statistique ak li ñu bind ak ni malade yi toll ak li ñu traité loolu rek moo la ko mën a wax waaye bu dul loolu xam ko dana jafe nga jóge ci loolu ñëw ci assainissement eau usée bii nga xam ne ñaari at ñu ngi fi projet bi pare na ak 90% def ci 17 milliards muy dem ci quartier yu bëree bëri jël Daaru Xudoos jël Gede jël Surra jël lenn ci Guy Mbind ñu yóbbu ko Mbàkke muy jëf ju mat sëkk jëf nga jóge fii bari ki démb nga teg fii pose première pierre benn centrale électrique boo xam ne 70 milliards de francs CFA la nga teg ko ñu fas yéene koo liggéeyal Touba ngir jafe-jafe électricité mën a jeex ci dëkk bi yemoo ci loolu nga jóge Promoville bi gis nañ ko muy corniche bi gis nga tali bi nga xam ne torsion de 12 kilomètres la nga def ci 13 milliards tey mi ngi pare na 80% yaakaar naa ne loolu ku ko def jàll bi ko démb yebel fi sa ministère de l'intérieur bi nga xam ne ndox moo xam ne musul wàcc Sénégal depuis ñaar fukki at yi ak juróom wàcc na Touba de 140 millimètres
nga yebal ko mu ñëw fii ànd ak service yëpp ak ministère yi ñëw ñu def benn projet boo xam ne 27 milliards la 4 milliards yi tàmbali nañ ko liggéey bi démarré na mi ngi ci 70% ngir ka jafe-jafe yi nga xam ne moom moo nekkoon Kër Ñang ak Ndaamaatu dootu fi am ba àddina tukki loolu rek dafa doy liggéey sëkk waxuma la nga jàll bi ko nag def fi lii nga xam ne kenn am na musu koo gis ci sous-région bi amagul Afrique am boo appareil yi fi nekk daaf wax na ko léegi ñaar fukki service ak benn ñoo fi nekk yoo xam ne nii benn bu ci nekk dafay faj nit ki ci jàngoro yi ko dal loolu benn hôpital niveau 3 boo xam ne mi ngi ci 300 lits yaakaar naa ne ci dernière génération nga def ko R+1 ci 4 hôpital yi nga xam ne moom nga inauguré ren te liggéey ko ci réew mi 1960 ba Sénégal amee indépendance ba léegi musuma gis menn at ci àddina mu ñu inauguré ñaari hôpital waxuma laa di inauguré ñeenti hôpital waxuma laa benn niveau 3 boo xam ne niveau 3 boo xam ne 1300 lits la feebar bu nit feebar ci àdduna bu la yàlla soxlawul bu fekkee ne buy wér la boo fi duggee da nga wér daal matériel bi nga fi indi muy équipement di dernière génération boo xam ne képp ku ko xool loo xamante dara da nga xam ne bii ku ak ji jëf ku am yéenee ko jëf ku bëgg fi muy jëf la waaye ku bëgg Serigne Mountakha nga ndem comme ni mu la bëggee Serigne Mountakha nag yàlla na yàlla guddal fanam te wéral cëram ku la bëgg la ndax dangaa ñëw fii mu ne la président Serigne Touba laa lay boole yaakaar naa ne ku Serigne Mountakha xalifa général de Mouride boole ak Serigne Touba defe naa ne kere bi mu ko waxee li nga bëggoon lépp am nga ko ndax ku li Serigne Touba moom képp ku ko liggéeyal da nga ko gis képp ku ko liggéeyal li Ablaye wax léegi boo tëddee boo yeboo nga nelaw te nag monsieur le président de la république asgor rek lay doon koo teral rek mu yéene la jàmm ndax nit bu bëggut kenn it dana bëgg boppam te teral nga njaboot ak Serigne Touba gi ba ñoom ñëpp mooy Serigne bi ak i bokkam ñoom ñëpp maase nañ sant la cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul ab yemukaay li nga mën it lépp nag def nga ko mooy luñ ne la jaadu na ci dëkk bi bëgg nañ ko nga def ko loola sam xel may nga def ko loo yëkkati ni muy ñaar ne bëgg naa ci def ñaar wala ñett ci Sénégal muy infrastructure nga ne Touba laa koy njëkk a def loolu li nga war lépp def nga ko li nga mën lépp def nga ko kon nag ñoo ngi lay dal di la sant ci turu population dëkk bi yëpp waaye ci turu njaboot ak Serigne Touba gi yëpp Cheikh Bassir dana fi ñëw léegi waaye ci turu mboolem jigéen ñi Sénégal Touba yi waaye ci turu mboolem SONES bi ñu ngi la ciy sant di la gërëm di la ñaanal li jëf ji rëy nag nit amul lu dul kim yaakaar yow yaay père de la nation yow lañ yaakaar li ñu bëgg-bëgg ak ni dëkk bi di màgge mbooloo mi di bari Touba di dëkk boo xam ne mbubb moo ko dagal ren bu déwénee boo ko solalee mu répp mu manqué ko loolu dañu la koy leeral rek sa jëf ji nag rëy na ba taxawaat di la wax leneen defe naa ne du neex dara waaye nag gannaaw dañ ñu fee teg di ñu liggéeyloo nga ñu nekkal la fi te yow loolu rek xam li xew rek mooy sa yitte ba nga faj ko ñi ngi lay xamal ne bëgg nañ ko jàppale suñu jeunesse bi lool ndax dëkk bi dafa bari xale dëkk bi dafa bari yàlla dafa dogal muy dëkk bu rëy bu bari ay gone te liggéeyukaay bariw fi bariwul ay entreprise amul géej amul port commerce rek moo fi nekk ak dawal moo xam taxi la moo xam sareet moo xam oto moo tax ñu de la ñaan ay formation ak ay financement donte ñi ngi fi yebal ñi ngi góorgóorlu muy Fat Diané ñëw na fi mi ngi def lim man liggéey na fi liggéey bu rëy ren DER mi ngi fi liggéey bu rëy waaye nag dëkk bi mbooloo mi ñoo bari xale yi ñoo bari te ñëpp toll nañ ci liggéey te fas yéene na yor seen waajur yi te yaakaaruñ ci kudul yow kon su ma taxawee fii di wax faw ma tudd lépp faw ma tudd jigéen ñi ci ay financement
ñu jàppale leen ñaari problème rek laa ne woon danaa la ko wax muy li nga xam ne moom la dëkk bi soxla na ko def nga ci nag lu rëy def nga ci lu rëy def nga ci li nga mën lépp waaye nag ab docteur boo ko taxawee moom da nga koy wax sa jàngoro doo jëkki ba docteur bi dem nga naan baroon naa ko wax lii loolu man sañu ma ko parce que en tant que maire de la ville danaa wax li nga xam ne mooy li fi xew muy président muy affaire assainissement bi def nga ci 27 milliards def nga ci 4 milliards léegi de tudd nga léegi 23 milliards yu ñu ci war a def waaye assainissement Touba kenn mënu ko assainir par parcelle il faut nga def étude générale xam li nga ci war a def loolu nag mooy assainir 30 bi ba mu daj nga assainir corniche bi ba mu daj nga assainir 120 mètres bi ba mu daj ñetti ndomb yooyu ñoo war jumaa ji nga def 4 ñeenti sortie benn bi dem Tindodi comme Dar Rahman benn bi dem Touba Fall benn bi dem wetu Touba Belel wala yoonu Daaru Musi loolu suñu ko defee danañu tàggoo ak inondation loolu dama ne woon danaa la ko leeral rek ndax nga xam li fi xew ndax yow lépp loo xam da nga ko bàyyi xel li ci des nag mooy corniche boo xam ne foofu nga jàddi tali bi ci rond-point Touba Fall bi mu ñëw fii ci hôpital bi nga xam ne buñ amee évacuation wala bu màggal ñëwatee dana décharger tuuti ci dëkk bi ndax fi mu nekk nii circulation bi mi ngi commencé bari ñi ci kaw ñëpp xam nañ ko léegi da ngay xool Touba da ngay jógee ci jumaa ji bala ngaa dem poste contrôle 2 kilomètres la da nga fi def 10 à 15 minutes mi ngi commencé am circulation loolu nag dama la ko yëgal pour nga xam ko ndax lépp loo xam bokkul ak loo xamul te loo xam da nga ko def yiite wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh